bismillahi rahmaani rahim. mbokk taalibe mi laaj ne ay xeeti ñaan yoo xam ne danañ koy mën a ñaanal sunu bokki jullit yi nekk ca Iran ak mboolem yi réewi jullit yi am fitna yëpp rek. ñaan yooyu nag ñaan yu yàlla la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jullit ñi dañoo war a doon benn ba mel ne ay cëri doomu aadama, ndax nee na doomu aadama ay cëram yëpp ay maasandoo wér, yaram bi lépp am jàmm, jëmm ji lépp am jàmm, waaye su ci benn cër wéradee rek tawat, yaram bi a koy yëgandoo, jëmm ji du am jàmm. mu ne nag jullit ñi noonu lañu war a mel, doon benn ba lu dal kenn ba lu dal fenn ñëpp yëgandoo ko, mu mel ne ñëpp la dal, ñëpp taxaw tem nag ci jàmmaarloo fitna joojee ci mboolem xeeti sabab yëpp. ñaan nag fi ne moom lañ man, mooy sabab yëpp doole it fi ne moom nag amut ab limite, kenn ku ne lum jàng ci alxuraan rek ñaan gum xam rek mën na koo ñaan. xanaa nag xasiid ak farrij bi jaahil Mustafa day moom nuru na ne ràññeeku na ci lool, ndax borom Tuuba nim ci ñaanale xeetu yonente bi te it sax lim leen ci ñaanal mooy wuññu njàqare bay di ci ëpp loolu la ci ñaanal xeetu yonente bi. daal xasida gu yéemu la ci googu wàll moom farrij bi jaahil Mustafa, te mu tënk ko fastajaaba lahum rabbuhum, masoon nañ ci def leeral sax. ak am na xasida gu ñu wax rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim, moom bindaatoon nan ko, moom it xasida gu yéemu la goo xam ne sëriñ bi xeetu ñaan yu ne ñaanal na ci xeetu yonente bi, ñaan yu bare yëpp rek mu jëme ko ci xeetu yonente bi. moom it xasida gu yéemu la ci kooku wàll, mënees na ko jàng di leen ci fasal bu baax a baax. mënees na cee dolli bu baax nag dog bi, moom it bari na solo lool ci wuñu ko xeeti njàqare yooyu, te mooy laysa laha min dunillahi kashifa, loolu moom ci suratul najmi. kenn ku ne mën na koy def rek xool ab lim bi, maanaam boo ko xadadee lim bi mu lay jox te mooy 1153, loolu mooy limub xadadu laysa laha min dunillahi kashifa. loolu ku leen bëgg a ñaanal mën naa jàng lim boobee te fasal leen ko bu baax. ak dog bi di rabbana kshif anna al adaba inna mu'minun, moom it lim ba lañ koy def, kenn ku ne mën naa xool lim booba, lim bi mi ngi toll ci 1823 mooy xadat bi, mu jàng ko yéene yàlla wuññal leen ci njàqare yooyu te defal leen ngañaay ci noon ya. dog yooyu kon mat naa def lool, te it nag kenn ku ne ñaan gu man rek wala gu mu xam rek, wala alxuraan ji mu jàng wala xasida ji mu jàng rek mën na koo fas, ndax ñaan amul limite. waaye yi ñu tudd moom nuru na ne ràññeeku na ci lool. laaye boobu ñu mujjee wax mi ngi ci suratul duxaan, te mooy rabbana kshif anna al adaba inna mu'minun, lim bi ñu wax mi ngi toll ci 1823 mooy xadat bi.